bàyyi kuy làkk français ñu lay jéem a corriger kañ la seen maam nàmp français kañ la seen i nijaay nàmp français lan moo tax ñun ñu complexe extraordinairement ba nga xam ni kuy làkk français ñuy xaar pour corriger la mais loolu kañ la ñuy taxaw ñun suñu bopp ñun Sénégal ay xeex ko ku ne la voiture le miroir la miroir you don't care about nga bul ko sax lijjanti kañ lay am c'est vrai la langue c'est la base de tout ab dëkk muy gis fenn fu may joobee ni gis benn booy Bamba sama copain français bu ko neex lay làkk ay nasaraan nekk fa yu weex tàll musuma gis ku ko corriger kenn musu ko corriger wallahi la azim lu ko neex lay wax français yoo xam ni gars yi nañ jéem a comprendre rek quand le break est fini le break fini il faut entrer dépasser ici le break di yuux ci kaw ay tubaab yu weex tàll kenn xoolu ko kenn si amul surprise kenn dara dañuy comprendre li ñuy wax rek jeex na je le dis booy li ngay wax ni bu doon Sénégal la dañ lay corriger bu yàgg waaw toroxal la nag ba dootoo am fitu sax làkk nasaraan bi waaw nit mun wax patriotisme nit mun wax gëm réewam nit mun wax fonk aadam fonk cosaanam fonk culture am ba pare di ndamoo langue jàmbur quoi ba ciy corriger waate langue jàmbur ba ciy corriger waate jël temps am di ci corriger waate bàyyi ne ñu ko falee langam non c'est dommage quand même yooyu yëpp nag ay liggéey la yoo xam ni patriote yi képp kuy woote patriote war nga ci liggéey quoi war nga ci liggéey bu baax a baax man de lu waay làkk naa comprendre parce que langue moom c'est juste pour comprendre benn message buy jàll la donc message bi rek ngay jéem a comprendre kese loolu mooy langue communication la c'est pour communiquer donc boo comprendre le sens de cette communication rek c'est bon loolu mooy langue nit warul am complexe wax langam wax lu mu nàmp gëm ko te buñ buggee jeunesse bi comprendre exactement lu ñu leen di wax il faut que discours président bi mu koy wax ci wolof mooy langue nationale bi wolof nga xam ne 90% de la population nand nañ ko journalistes yi di wax wolof animateurs yi di wax wolof ñi nekk ci débat yi mu doon ay débat wolof parce que fii français seetaanuñu mais ñun ñu nekk ci télé ku ne di jéem a jaay maa la gën a grave maa la gën a ñàng en français mais kan la ñuy waxal message bi kan lañ bëgg porte bi kan la mais c'est pour la population c'est pour la population comment yow tu veux parler avec la population di def seen i débat bëgg fa nekkee ay français yu compliqué xëcc fii xëcc fee mais vous parlez avec des français ou bien vous parlez avec des sénégalais mais quand vous parlez avec des sénégalais jël leen seen temps boo leen bëggee message bi jàll ngeen koy làkk ci langue buñ mun a ñëpp mun a comprendre maire bi paa bu jàngul bi analphabète bi imbécile bi ignorant bi innocent bi ñëpp mun a comprendre mais toog ci télé Sénégal nekk biir Sénégal nekk ci capitale Dakar nekk ci télé sénégalaise di fa làkk français toog yi débat ñëpp di jaay maa la gën a tàng français maire bu jàngul bi moom def nii rek di xool ne fay leen télé bi waaye lii moom kenn xamul la ñuy bëri nañu wax de waaye c'est vrai booy làkk même yeneen làkk yi sax yeneen làkk yoo comprendre buñ nekkee ci métro bi di yuuxu di wax mais day mel ni yuuxu ci yow boo déggee benn ivoirien wala benn congolais wala benn di làkk làngam gis nga nu muy amerde woo ci sa nopp bi da nga naan woo parce que xamul tax parce que xamoo lu muy wax nit juddoo Sénégal màggee Sénégal yaroo Sénégal di déglu président munul xam dara lu ko président am di wax xale bu ndaw bi toog munul xam dara lu ko président am di wax débat boo xam ne ñëpp toog télé ñi leen di seetaan maire bi xamul li ngay wax ki jàngul xamul li ngay wax non mais yow tu parles avec qui yow sa message bi pour les français la wala xanaa après boo paree seen débat bi da ngeen koy paqueté yi envoyé ko France
français yi seetaan ko ah ñoom ngeen di waxal de waxul leen ak sénégalais yi